bii mooy ñaareelu leçon bi ci W ci question yi niñ koy defee ba mu gën a leer lan la ñu am tey ci what ba léegi ñaari côté yi bu ñu bëgg a laaj lu bari wala bu ñu bëgg a laaj lu néew maanaam benn mbir boo déggee ñu ne what is benn mbir la ñuy laaj waaye bu ñu ne what are yu bari la ñuy laaj kon what ki moom du changer amul benn what war a jëlee s li ci topp kay muy non loolu moo war a jël s wala muy personal pronoun mu war a nekk are wala we wala you dinañ si ñëw bam gën a leer benn par benn incha allah exemple ci loolu bu mu la waxoon ne la what is your question gis nga ne question amul s lu mu tekki mooy dama ne la lan mooy sab laaj benn mbir waaye bu ma ne la what are your questions mooy yan ñooy say laaj gis nga kon questions am na es lu muy tekki mooy daa bari gi mu ngi feeñ si question bi waaye du feeñ si what bi booy répondre bu njëkk bi da nga naan my question is plus singular name maanaam sama laaj mooy nga wax benn mbir waaye booy tontu dësi bi da nga naan my questions are plus loo xam ne plural la nga ne samay laaj ñooy wala nga lim benn par benn lu bari léegi nag ci ban jàngal la ñuy dem bu yaatu mooy lu ñu commencé woon démb ba ni ki tey fi ñu toll nii lu ñu am mooy what boo xam ne moo jiitu yi nga xam ne mooy W ci question déglul bu baax balaa muy nekk laaj rek moom dafa jiitu ci phrase bi waaye bu fekkente ne jiituwul ci phrase bi rek du nekk laaj loolu nag moom laa lay wax ne la moom la ñuy leeral nii incha allah déglu bu baax W ci question pour mu nekk laaj day jiitu ci phrase bi waaye bu fekkee verbe da ko jiitu nekkatul laaj xoolal fii bu ñu amee benn verbe ok plus what plus subject it's not a question nekkul ab laaj de gis nga lu ma def gis nga bàyyi xel bu baax maanaam jëf mooy verbe what muy laaj dégg subject muy li nga xam ne mooy sujet bu fekkente ni niil toppalante what bi nekkatul laaj ñu indi exemple ci loolu mu gën a leer bu ma ne la I see what you said mooy gis naa li nga waxoon fii yaa ngi gis what bi njëkkewul France moo tax nekkul laaj bu ma ne la I know what you want mooy xam naa li nga bëgg fii what bi lan moo tax nekkul laaj déedéet ndaxte dafa jiitul ci phrase bi wala ma ne la I went to where they live li ma la waxoon ne même règle la ñuy appliquer ci what mooy dem ci where tim bu jiituwul nekkul question mooy lan I went to where they live mooy demoon naa fa ñu dëkk ñoom ndax loolu what la ak where rek déedéet bu ma ne I will open when you knock mooy boo fëggee ma ubbi gis nga saa boo fëggee ma ubbi when ngi nekkul question de ndax jiituwul bu baax jiituwul ci phrase bi bu fekkee dafa jiitu ci phrase bi rek question lay nekk waaye bu fekkee verbe moo ko jiitu subject topp ci kawam dootul nekk question wax lay mbir maa ngi leeral bu baax li ma wax léegi dama ne la W ci question bu ci dara toppee rek lay nekk ab laaj niki lan what wala where wala when niki noonu waaye yemuñ si which who yooyu yëpp bu fekkee moo jiitu waaye bu fekkee jiituwul verbe da ko jiitu moom mu ñëw soit muy what wala yi ma lim léegi nekkatul ab laaj day tekki bu dee what moo ñëw ci digg bi da nga naan mooy mbir mi nga xam ne nga koy tekki maanaam I know what you want xam naa mbir mi nga bëgg I know what you want bu fekkente ne where la looy wax I live where they live maa ngi dëkk barab ba nga xam ne ñoom fële ñu dëkk bu boobaa loolu nekkatul ab laaj waaye bu fekkente ni weer gi moo jiitu rek laaj la ñu am ñaari phrase ngir pratique li nga xam ne wala practice li nga xam ne moom la ñu wax léegi bu ma ne I know what he told you du ma ko tekki léegi nag I know what he told you bi ci kaw I know what he told you bi ci suuf mooy what did he tell you what did he tell you ñoom ñaar yooyu ban moo ci question very good bu fekkee comprendre nga ko wax nga ko ci commentaire yi
boo ko comprendre toon nga wax ma ko ci commentaire yi. ok, I know what he told you mooy xam naa moom li mu la wax. what gi boobu nekkul question bi, lu ko waral mooy what gi jiituwul, waaye what did he tell you boobu mooy laaj ndax what gi dafa jiitu. what did he tell you mooy moom lan la wax. moom lan la wax. what did he tell you. loolu mooy bu njëkk ci jàngat ci ñaar yooyu. maanaam bu wat gi wala weer gi wala wen gi jiitoo laaj la. dafa am yeneen question maanaam yeneen façon laaj yi ak yeneen waxin yoo xam ne du nekk laaj. exemple bu ma ne la man bu ma la gisee rek damay kontaan, dégg nga soit ma ne I am happy when I see you, wala ma ne when I see you I am happy. gis nga ñaar yëpp wen gi bu jiitoo ak bu nekk ci digg bi nekkul laaj ndax waxin wi moo tax. loolu boo ko gisee dafa nekk ci li ñuy wax conditionnel. bu dee da ngay teg benn mbir ne lii bu amee lii am rek wat gi wala wen gi wala weer gi même bu jiitee wala bu nekkee ci digg bi dootul nekk laaj. fii dama ne man de sama kontaante mu ngi amee ci bu ma la gisee, maanaam I am happy kontaan na keñ man when I see you saa bu ma la gisee. wala ma ne la when I see you di man de saa bu ma la gisee rek mooy I am happy wala I feel happy damay kontaan. loolu kon benn phrase bi mënul ñëw lu dul beneen bi dafa ñëw, kon loolu tim dafa bokk si nga xam ne du nekk ak laaj. ci lu ñu koy jeexalee mooy ci 3 yi soit ñi leeral lan mooy interrogative form fii nii muy wàllu laaj, wala affirmative form muy wàllu saxal mbir. yooyu noonu ñoom ñaar bu nekk mën na am negative form muy dàq. léegi ci boo war a jëfandikoo what wala when wala why wala where, question bi amul beneen temps bu ñuy wax, mu ngi aju rek ci fukki temps yi ak ñaar yi ñu waxoon. bu dee ci present simple nga bëgg a laajee interrogative, ma jël bu gën a gàtt mën la nan nga tudd. what is your name foofu lan mooy temps bi present la, waaye forme bi interrogative la lu tax ma wax loolu mooy is laa wax te is verb to be bi ci present bi mooy is. boo ni he is wala she is wala it is, gis nga loolu temps present la. kon ci forme yi interrogative wala affirmative wala négative amul temps, déedéet yooyu forme lañu, maanaam waxin bi nu muy demee loolu lay ñëwee noonu lay wuutee. bu dee laaj la comme nga ne do you speak English, do boobu ci present la, do you speak English mais forme bi interrogative la. boo bëgg a wax duma wax anglais ci même temps laa wax de, danga naan I don't speak English, maanaam I do not speak English. temps bi present la de, waaye forme bi négative forme la, maanaam négative forme du nekk interrogative ndax interrogative mooy liy laaj, négative mooy liy dàq, affirmative mooy liy saxal mbir wala nettali mbir. dinañ ko leeral ci yeneen vidéo incha allah bu ñu continuer jël di leeral lan mooy interrogative dëgg-dëgg ak affirmative dëgg-dëgg ak négative dëgg-dëgg.